أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokk yi gannaaw bon santaate sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér ci noonee ñoo ngi jaajëfal borom Tuubaa mi nga xam ni moo nu dimbali ñoo ngi jaajëfal borom Tuubaa mi nga xam ni anu takkoon bi ñëpp dem niiraani borom Tuubaa mi nga xam ni moo sauvé nit ku ñuul ñoo ngi jaajëfal borom Tuubaa mi nga xam ni moom la Cheikh Moussa Ka waxoon bu dul ko l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay ci soow fépp mel ni làmbaay li nga ciy déggee mooy ceddo yaakaar naa nag bu ngeen gisee lii suñu gannaaw da ngeen di xam ni nag ñoo ngi ci ndar ku ni ndar nag wax bureau ba ca ndar nga xam ni sëñ Bamba bañoon bureau ba ca ndar nga xam ni la fa xew fa la xewee bureau ba ca ndar nga xam ni moo atte mbër ya fa jaar booy ku ci dul Serigne Touba keroog siyewoon nga wéy yaakaar naa way boobu damay bàyyi bañ dem taxaw ba ca bureau ba ma woyal leen way bi Cheikh Modou Kara moo ko way Serigne Touba kon Cheikh ba léegi tey Talibé TV nag moo ñëw ànd ak seen xarit seen mbokk Talibé seen soppe ngir tey la màggalu des deux rakk édition 2021 tey nag doon ñëw ngir ànd ak yéen wan leen lieu yi nga xam ne Serigne Touba jaar na fi du ngeen màgg Cheikh ay ñu dem ba léegi waaw macha allah ba léegi ngeen ànd ak seen xarit seen mbokk Talibé seen soppe Cuun Bëgg Bamba ñoo ngi fii sur Talibé TV yaakaar naa ci ñaari rakka yi ñu gis fi ay mbokki Talibé yi nga xam ne ñoo ngi jël ay ndox seddal ko ba mu sedd guy di ko jox murid yi jël ay café tàngal ko ba mu tàng jër suukar ko ba mu saf sap seeg ko ba mu neex di jox mbokki Talibé ku baax nuyu naa la. waaw ku baax ñuy fay bu baax di la ziar bu baax. tur bi Assane Salam Seck la. Seck waaw. léegi lii daara la wala. waaw lii de dañ ci jot ndigal ci sëñ Siri Muxtaar Mbacke mu mag mi quoi moo ñu joxoon ndigal waaw mooy bu mu nekkee xalifa lañ demoon foofu dañuy nekk fee ci daayira Wakana Haqqan bu nekk fee Njawdun la nekk côté ay tubaab daal la ñuy liggéeyal daal moom laa amaan loolu la ñuy wax léegi bañ demee ci sëñ bi waqa sëñ Siri Muxtaar waqa ka mu jox ñu si ndigal tur bi Wakana Haqqan alayna nasrul mu'minin léegi nag si la ñu tàmbali ba ñu tàmbalee dem di ko ziar si lañ jot ndigalu ñaar raaka yi chaque jour buñ ko tàmbalee ñu def ay xeetu xéwal def ay meew def ndox yëpp am na fi waaw di ko santale Serigne Touba bi nga xam ne bis bi nga xam ne tey jii tey kuy julli rek juróomi ponk yi ku koy julli rek tey bisu tey ñaar raaka yi rek war nga santaat Serigne Touba bu wér kuy julli juróomi waxtu yi rek war nga amaat santaat bu baax Serigne Touba. loo jàpp ni moo ñaar raaka yi li ko waral Serigne Touba la Serigne Touba moo fi def moom ba ñëpp ba ñëpp nangul wee moom moo ko nangu ñëw jaayante ko fii ci bureau Ndar moo tax tey jii lii yëpp jàppandi ba ñuy mën a di julli ba heure bi waroon nañ ñu nekk ci yeneen waaw Serigne Touba dimbale ñu ci jàppandala ak xéwalam ba ñu mën a tey jii taxaw nii di sant lii di def ay xeetu xéwal di ko jébbal taalibe yi amul fay. lan nga nu mën a defal ci rappelé ci diggante bu tubaab moom tubaab bi dafa taxaw ni que ana man maay borom Ndar mu ni que Ndar dina fi yàgg lool te du la fekk te léegi loolu firnde la Ndar yàgg na fi tey ñu koy waajal di ko def di fa tey foo wër ci Ndar tey jii ñi fay jàng alxuraan di fa julli te lépp Serigne Touba ko waral waaw loolu yëpp moom moo ko waral ku tedd ki lii yëpp bu gàntuloon lii yëpp du am bu gàntuloon mu def comme moromam yi kon heure bi kenn du fi julli baa ñu fiy sikar waaw moo tax tey dañuy santaat Serigne Touba ndax dafa ñu dafa sauver l'islam waaw. bëgg nañ sëñ Mor. macha allah ku baax ñu ngi lay filepe bu baax nii nag samay mbokki taalibe lañ ñuy waa ZS Wakana Haqqan alayna nasrul mu'minina ñoom ñoo baaxee mbokki taalibe yi ay xeetu xéwal chaque année di ko def waaw te sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa mi nga xam ni fan yee lañ ko ziar yëpp daal daara bi daal noonu la ñuy taxawee daal lépp lu xew ci événement wu murit ñu taxaw ci def ci suñu kéem kattan ak ñëpp daal am nañ suñuy président am nañ ñoo xam ne sax teewuñu barke Serigne Touba ñu ngi leen di ziar bu baax yéen tamit télé bi yàlla nag suñu borom bi def tawféex yàlla yokk leen si doole Serigne Touba ba bis bi nga xam ne tey jii daal ñu ngi ciy santale Serigne Touba ñaar raaka yi yàlla suñu borom bi ñuy yàggay teewe ci barke Cheikhul Khadim ñu ngi lay màggal bu baax ku baax ñu ngi jégalu bu baax macha allah kontaan nañ bu baax macha allah. alhamdulilah jërëjëf maam Cheikh Fall ndax xam nga ni mbooloo mii kenn waral ko dul Serigne Touba nag daal nekkoon
Serigne Touba nag daan nekkoon ab xiin mu ñu foor waaye même Cheikh Ibra Fall moo ko feeñal kon jërëjëf Cheikh Ibra ñaari rakk yi yal nañu ko yàgg fekkee seen télé bi yal na yokk ba ca kaw a kaw kan mooy njit li mooy njit télé bi sama buñ ñi laa bëgg a poosé wax naa ko El Hadj Ndiaye wax naa ko TFM bëñ lii ku ma dimbali bëgguma alal bëgguma dara waaye bëñ yi laa bëgg mu rafet rek doole Serigne Touba doole Cheikh Ibra ngeen yàgg ko feete ngeen yàgg ñëw di ko teewee ngir yàlla li laa war a suuli maa leen koy dagaan te xam naa ne da ngeen ma ko defal da ngeen ma ko defal aw ma téléphone dama amul téléphone man bawal laa liggéeyal sëñ bi dong laa xam aw ma appareil xanaa mu dugg. jëriñ siyaar naa waaw ñi sant bu baax jëwriñ ñi sant tur bi naka la. ah Mbacke Fall la waaw macha allah Mbacke Fall ñu nekk fii ci bërëb Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni sëriñ bi fi lañ ko jaarale woon avant mu wóoy ci kër gouverneur am na fi ñetti fan le 2 septembre le 3 ba le 4 septembre ci guddi ci lañ ko daw yóbbu bureau ba ca Ndar bërëb bi nag li tax mu yéeme dafa amoon souterrain kaaw ci suuf sëriñ bi bu mu wóoy ji bureau ba ca Ndar ci terrain bii lañ ko jaarale woon boobaa léegi ëppan téeméeri at moom moo waral ñu fatt ko diggante bi sëriñ bi daana fi jaabante su paree ñu dugalaa ko ci biir bërëb bi nag sax aju moo di fi wàcce kaamil di jàng si xasida yi léegi xadar fi li ñu koy defee gàmm fi li ñu koy defee bërëbu ñaan la macha allah. ñaar rakk yi bu ñu mënee xam lan mooy sabab bi rek. waaw ñaar rakk yi nag macha allah mën nañu wax ne moo siggil lislaam waaw moo siggil lislaam ndax jamono bi nga xamante ni gouverneur fi la ne nit ku ñuul sax ñemewul woon jaabante fii Ndar rawatina muy kër gouverneur waaye ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo siggil lislaam ndax nee naa la 84 la ñu woon waaye 83 marabu yëpp ñi nga xamante ni tubaab bi da leen convoqué woon ñu jógee Mali ñu jógee Gambie ñu jógee Burkina Faso képp ku doon woote diine islam ci Afrique tubaab bi convoqué woon na la waaye mel ni Sëriñ Tuubaa dong laa xamante ni moom moo siggil lislaam moo signé qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu nag ku jeexul suñu borom mënoo koo def kon ni ñuy santaat sëriñ bi bu baax a baax xam ni moo siggil lislaam ci Ndar ci ñaar rakk yi macha allah ñu sant ñu bu baax macha allah waaw dañ koy jaajëfal ngir waxoon naa leen sànq rek ni Cheikh Modou Kara dafa am woy boo xam ne da ko way Sëriñ Tuubaa muy bureau bee fa Ndar moo atte mbër yee fa jaar ba wëy ku ci dul Serigne Touba keroog si ñëwoon nga wéy soldat saag waa tribunal keroog ñëpp a xëy kañu naa borom Ndar ñëw taxaw di ku yàlla jay ma nga mer te naan leen merde maay seen yàlla tey ku mu woo keroog président nga wax mbaa nee nga wéy mu ni leen ba leen lislaam mu fay bu mu weesu tey tas jàkka yi seen daara yi bu ma kenn lay lislaam di jooy foofee ba xëy doon waaj a wéy Cheikh Bamba moo génnoon keroog yan yoon ba wéy bi mu dellu see moo tax macha allah foo gis jàkka ak daara fii ci réew mi ak fudul réew mi ci barki Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa yaakaar naa nag ku fi mës a jotee waxuma la procureur policier rek fi mu ne tiit ngay def sa fit dem waaye ku mel ni Sëriñ Tuubaa yaakaar naa tubaab bi taxaw fii ci Ndar naan maay yàlla Sëriñ Tuubaa jóg ni ka da ngay fen doo yàlla Ndar nee na fi ay at nekkoo fi di nga fi jógee Ndar di wéy di fi ne te yaakaar naa nag loolu dëgg la ndax tubaab bi jóge na fi te Ndar a ngi nii di wéy te pour wàll ni Sëriñ Tuubaa moo daan barki Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa la mu doon sàmm ba léegi ma ngi koy sàmm Sëriñ Tuubaa fi mu ni woon moo fa ne ba léegi moo fa ne barki Sëriñ Tuubaa fi fépp fu Sëriñ Tuubaa mës a jaar fu wàll Sëriñ Tuubaa moo gañe gis nga Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ko fay màggal ñoo ngi fay julli ñoo ngi fay jàng alxuraan kon Sëriñ Tuubaa moo jara topp Sëriñ Tuubaa moo jara gëm Sëriñ Tuubaa moo jara doyloo Cheikh ba léegi ay ca ñu dem jëriñ siyaar naa la siyaar bu baax bi naka la Ishaq Ndiaye maanaam jëriñ lu waroon teewaay fii ci bërëbu sëriñ bi maanaam bërëb bi dañ ko yàgg dégg maanaam ba ñu yëgee ne sëriñ bi moo fi def lii maanaam mu jaral ñu ñëw tey teew fii yàgg nañ fee ñëw waaye mosuñ ñoo xam ne bërëb bi nii la demee waaw bañ ñu ngi bàyyi ko Touba. léegi tey ñaar rakka yi pour yow lan mooy sabab bi ñaar rakka yi moom maanaam man moom xawma lii sabab bi waaye dama jàpp ne sëriñ bi xam naa dafay julli woon ñaar rakka pour naafila waaw waaye sëriñ bi moom dafay julli woon ñaar rakka pour naafila lan laa jàpp léegi murid yi ñëw di barkeel loola la waaw def ko far te julli man ndax julli tokki saan laa fi gis waaw. léegi lan moo waroon dikku sëriñ bi fii ci Ndar. dikku sëriñ bi maanaam li ko waraloon maanaam tubaab yi ci boppam dañoo yabal maam Cerno ne ko maanaam mu sëriñ bi dafa yabal maam Cerno maanaam ngir bind leetar yónnee ko ci tubaab bi lu jiite loolu dafa am ko bindoon leetar maanaam tuumaal sëriñ bi ne maanaam wax ci noo xamante ni maanaam jëmmi gouverneur ci boppam daal di koy dal mel ni sëriñ bi moom maanaam dafa bëgg a am xeex ak gouverneur te du loolu dañ ko tuumaaloon waaye sëriñ bi mës ta jëm loolu
loolu moo waraloon ñu daal di koy woowlu ginnaaw bi ñu ko woowlee nag loolu moo waraloon ñu indi ko ci béréb bi maanaam di seetlu maanaam di seet kii ak ngëmam fan la ko toll ak nan la demee gaa yàlla yi bañ ñëwee gis nañ ko ni nga demee. léegi lan ngay soññu murid léegi li may soññ mooy nabbahtukum xalaa kaddin badaa xabla an araari dan mu ab badaa la Sëñ Tuubaa wax maanaam yéen naa leen ci coono bi ma daj ba avant ma am ngërëmal yàlla loo xam ne du dañ du avant ma am ngërëmal yàlla loo xam ne du dañ maa daj ay coono kon nag yéen sama taalibe yi maanaam lii ab misaal la ci yéen nga xam ne da ngay war a sonn ba dee waaw ndax Sëñ Tuubaa moo ñu gën fop mos ta toog borom gis murid da wax ne maanaam sëriñ bi lii mu am aw ñaqam la jaay kat ba am ko kon ku toog doo am murid asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah yaakaar naa li sabab tukki bi Sëñ Tuubaa moo ni sababu gaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi wax naa leen ni Sëñ Tuubaa du ku ñuy nettalil kenn sosalu ko kenn jëlalu ko dara lépp moo ko waxal boppam mooy nee na li sabab sama tukki ci réew mi suñu borom daf ma woo ba ma ñëw ni ma da ngay génn liggéeyal ma jox la maqaama gu nit mësta am bi mu toogee la ne raaba maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdul xadimun laa yarim man Sëñ Tuubaa sama maqaama ku dul suñu borom jéggi na la ni kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi qadamahu rabbahu ala jamii al alamina yàlla moo décrété ni man ahmadou bamba mbooleem mindee fi maa ci sut ni arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi ni suñu borom dafa bëgg ma ràmmu xeet bi Sëñ Tuubaa ni in ijal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana yàlla defal sama dellu ca réew ma muy seen mucc ci safara mu ni waan akuna xaadiman fii daw mi Sëñ Tuubaa jëlaat xalimam ni allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina ba ma nekkee ci gaal gi di tukki la ma suñu borom wax ni yaay xaadim rasul ñu ni falaya mu ni raama rasulallahi min ilahi kawni xadimuhu abdallahi ala alladi talaba kawni alxadim lahu salama zirr barriyati alxadim ku dul Sëñ Tuubaa la wax ku dul Sëñ Tuubaa taalibe Sëñ Tuubaa yéen a gën ay ca Cheikh ñu dem ba léegi. tur bi naka la. Moustapha Seck. Moustapha Seck lu waral teewaay bi ci bërëb bi. ñëw màggal si ñaari rakk yi rek moo tax ñëw fi bërëb bi. ndeysaan incha allah. lan nga dégg si ñaari rakk yi. ñaari rakk yi moom la bis bu màgg la ndax bis la boo xam ne daa mel ni ci la islam jotee boppam. ndeysaan. ndax bi tubaab bi woowee sëñ bi ci bureau Ndar. bi mu àggee wan na tubaab bi ne leen li ngeen may wooyee de ci laa nekk mooy ñaari rakk yi mu def bureau Ndar nga xam ne foofu kenn mosu faa jaamu yàlla mu ne dafa ñaari rakk yi nga xam ne sax du farata ak ñaari rakk yi sunna la ñu wan ne leen man ci diine laa nekk ci islam laay woote mooy sama jaar moo tax fu bis bi ñëwee fu murit war a nekk da nga war a ñëw màggal ñaari rakk yi incha allah waaw. jaajëf jëri ñu ngi seer baax jàmm jërëjëf waaw. jëlal ma kii di caméra rek ku wax nuyu naa la. ñu ngi lay fay bu baax a baax. sëñ Fallou Kane. sëñ Fallou maa ngi lay gis ndeysaan ak passé ndeysaan. mais néew da ngay bëgg sëriñ bi. bu baax a baax moom lañ am amuñu lu ko gën te waruñu lu ko gën te bëgguñu lu ko gën waaw mooy lépp. waaw sëñ Bamba mooy lépp. danoo baax di màggal ñaari rakk rek waaye bis bu nekk lañ ko waroon a màggal. sëriñ bi waaw bis bu nekk lañ ko waroon a màggal. xoolal caméra bi suñu borom nag daa dogal mu tombeek jamonoy feebar bi nii la mën a demee waaye nag bis bu ne bisub sëñ Bamba te ku nekk xam na màggal Tuuba dafay daje ci mbooloo lu ñu wax dañoo tere mbooloo dafay daje ci mbooloo ban ci pareel ñaata kaa ngeen ci dégg kenn du sëñ Bamba kenn du sëriñ Bamba ku woote wu nag yaa woote waaye sëñ Bamba mooy lépp waaw dara génn ko sunu yëngu sunu dal sunu fekke sunu tal ak sunu mën lépp sëñ Bamba la wallaay lansin sëñ Bamba la te day gën a yàgg day gën a neex incha allahu rabi waaw kay jërëjëf ci foofu nag duñ ca noppi dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tawér mooy sunu sak si Mountakha mooy sunu ndimbal si Mountakha mooy sunu mbég si Mountakha mooy sunu tawféex le courage de si Mountakha c'est à saluer un homme n'a jamais été courageux comme lui il faut saluer le courage de si Mountakha yamu ca si Mountakha ñu naan da ngay màggal ak doo màggal nga ni kaay leen bisu xasida ñu sant Sëñ Tuubaa kaay leen bisu woote bisu xasida jublu ci lan ni mbas mi sonal nanu nawet li cate na yaakaar naa ba nu jàngee ba noppi dafa wax ñaari kàddu ni mbas mi na fi jóge nawet bi cate na ndox barkeel yaakaar naa nag ba mu waxee ba léegi fu ne réew mee ngay taw kaay nag wàcc na wax fa dëgg yàlla léegi nag am nga ñuy wax ca gannaaw état bee ko wàcce waaye ndox mi moom xanaa nguuru yàlla gee ko wàcce mooy si Muntaxa dafa jóg suñu borom barke Serigne Saliou dañuy sant bu baax a baax ndax yonente bi lu mu fi amul woon Serigne Muntaxa mii bëgg ko ndax woote ñu wusi la yaakaar naa ni Serigne Muntaxa moom rek moo ko fi man te yaakaar naa ñëpp a ngi koy wis ñëpp a ngi koy wis ñëpp a ko nangul tamit man boog li ma gis Serigne Muntaxa yàlla na yàgg ci jalam bi bu baax a baax a baax
murit xaadir layen tijaan ba ci chrétien ñëpp ko nangul moo fi kenn koo xam ne ñëpp ko nangul te kanam rek la jëm barke Serigne Touba kanam rek la jëm wallahi lazim waaw yal na fi yàgg te gën a wër rek kay yal na ko yàlla may mu motali ak sagum bu baax a baax a baax a baax a baax kay am nañ ci yéene bu baax a baax jërëjëf jaajëf sant nañ leen bu baax a baax sant nañ leen bu baax taw feex jërëjëf siyaar naa la delloo siyaar wér Ba Fall maam Cheikh Tall maa ngi la fekk fii ci bërëb bi ndeysaan ngay filmé di barkeeloo kii nu mel waaw loolu li ko waral Ba Fall mooy que ni dañoo jàpp ni mission bu suñu borom ñu yebal fii rek waaw ndax bërëb bi ñu naan Ndar yàgg nañ fi bëgg di teew mais xam naa borom bi moo ko dogal woon waaw di jàpp ni mission nag moo ñu fi indi ñu ngi bàyyi ko ba Dakaaru waaw dañ fay ñëw nag pour liggéey ñu affecté ñu fii waaw mais ñu yëg ni suñu xol rek maanaam mission bi ñu yebaloon ci sëriñ bi fii nii maanaam bokk nañ xam sëriñ bi moom daanaka ci ay taalibe moom ñëpp ci ay mission la nekk waaw moo tax ñu waral ñu jàpp ne ñun ñëw bi ñu ñëw fii du dara lu ko waral lu dul mission sëriñ bi waaw donte duñ fi ñëw di liggéey sax waaye dañoo jàpp ne sëriñ bi moo tax ñu ñëw waaw di dellu nag di ñaan sëriñ moom Moustapha Mbène Fall waaw suñu borom yàggal ko fi féral ko waaw di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér waaw moom am ñu maam Cheikh di ñaanal suñu sama mbar waaw suñu borom bàyyi ko waaw suñu sama mbar nañu kiidoo moom nañ bëgg moom nañ yaakaar waaw ba faw nag jaajëf ci noonu ñoo ngi ciy ñaanal ñu nit suñu wasila suñu yaakaar tey ëllëg suñu gëm ak suñu doylu suñu lépp di Cheikh Abdoulaye Bamba Sall moom rek la ñuy tiitaroo moom rek la ñu gëm yàgg naa wax ni fu ñu waaye gis ñu ne fa wax fa dëgg yàlla danoo bëgg a rafetal rek waaye wutuñ fa cër ci Sëñ Tuubaa wutuñ fa cër ci àdduna sëñ Abdoulaye lépp lu mu am doy na lu mu am lu bëggul Cheikh jërëjëf ay jëni la salaatu lazi fi kulli lisanin